doomu Kaolack bi le grand champion Bébé Diène foog nga wax ci loolu nee na bëre bu keeg baam la bëre mag ak xale la mais expérience face à la jeunesse jox ko mu tontu ci loolu. naa ko tuuti micro bi ñemeetu ko. déedéet da koy jël kay Bébé Diène jëlal micro bi jox ko yaa ko war a jox yaa ñaata da ngaa ragal mu dóor. boo ñamee ñangal du ma la jox micro yi yow. est-ce que la ilaha illallah combat bi bi combat Bébé Diène l'expérience face à la jeunesse nee na bëre bu keeg baam la xelu mag la lay jaay tuma la daan la loolu yaa ci tontu. Juman bu nga daree suivre lamb ba léegi Moussa Diouf ñu tapé affiche su Kaskas Bouss mooy jël lamb temps Kaskas Bouss mooy jël bi man. non kay Kaskas bu dëgg la woon retour bi dañuy xalaat ndax dina indi dara wala du indi dara. kii xale laa de li ma def si lamb man li ma nekk xale def si lamb kii def ko si lamb. waaw seetaan nañ ne champion ba loolu kenn werante wu ko. te bu ma sànq nee ren dama daanuwaat mais laaj ko fan laa daanu. looloo jar a laaj. est-ce que wax dafa neex ngay wax kat baaxul doomu aadama non xam nga moom si lamb ji tomal ñu cër bi ngay wax dama laa déglu man nga da ngay am éducation tuuti parce que nekkoo xale mu nga jëmm ko da ngay am éducation man gëmuma loolu li nga def nii man maa ko doon def ne pas yow da ngay déglu ba noppi déglul mag da ngay jiwan grand frère day joxe éducation mu naan xale yi dañu xool si moom li muy def nii ñëpp xale la mais léegi nag nga xamal combat bi du combat wax amul lu may wax man damay jëf. combat jëf la damay jëf la quoi parce que l'éducation dafa baax parce que les femmes on dit une société est un ensemble d'individus vivant en groupe organisé sur un même territoire. Les tissus de relations afin de mieux vivre en harmonie. Vivre en société, c'est respecter les lois et les règles. C'est aussi exercer un responsable et avoir la conscience professionnelle. Le respect des lois et les règles. Les lois et les règles ont été faites pour éviter l'errance. Si chacun dans notre société cultive les lois et les règles, il respecte la bonne vie. Toi, éviter. Kaskas s'il vous plaît léegi Bébé Diène toog ci sama diggante ak yow li nga xam ne amul sens mais lan la lay xamal yaa ngi woo naan si duuxum sow li ngay doxee sama kaw nii ngir yàlla ma la ko ñaan ba abbi suulee doxee ni sama kaw su ma dóor nga daanu lu man lépp lu pël raxasoo ma naan ko mat yow yow da nga bëri wax teel sa bopp nekku maa la jox leen ko bi sa bopp lu ko du ma la ko jox yow lu ko nekku maa la ko jox yow amoo éducation amoo éducation yow Kaskas bu leen yàq combat bi bu leen yàq combat bi mais attention wàcce leen tampon yi wàcce leen ko mais combat bi yéeme na de waaye mais jox leen waaye Bébé Diène joxal Cheikh Ndiaye mu wax. pare moo di wax nga dem jiman mag da nga am éducation bu baax. yow kii bi léegi boo xale la. si nit lu tax papa ñu toog. man lii man maa ko doon def damay yow wallaahi naa la dund. Bébé Diène waaw non taxawal Bébé Diène combat bi dana yéeme de waaye joxal micro bi jox ko Cheikh Ndiaye jëlal Cheikh Ndiaye bismillah signature ba ëpp na loxo de allo vraiment kontaan nañ vraiment affaire bi neex na lii taxul ñu xeex taxul ñu xuloo signature bi dañ ko war a neexal bu bés ba amateur yi mën a ñëw lii mooy signature ñu xeexuñu jaay nañ ko xam ne ay sportif lañu jaay nañ combat bi bu baax supporters yi dinañ ñëw amateur yi dinañ ñëw di gërëm rek waa fédération yi nekk région Kaolack di leen gërëm di leen sant seen taxawaay rafet na liggéey bi rafet na di wax rek si combat bi Cheikh Ndiaye moom dina xolam dafa tooy ba mënul wax parce que Sonar da koo jiw loo xamante ne mënatu koo fay parce que li ñuy def nii monde entier ñu ngi koy seetaan parce que Général TV mii ku ko xam ne monde entier bi yëpp ñoo koy seetaan ak beneen TV bi La Voix du Saloum La Voix du Saloum kii moo bind article bi Diomaye lii loon ñu jàppoon ko ci yóbbu ko li nga xam ne mooy justice meeru Kaolack merci donc kooku bu ñëwee di filmé bi àdduna yëpp nga koy xool di gërëm aussi ñoom